jaa ngeen jëf waay mbokk yi yéen ñi nga xamante ne nii yéen a bëgg lu baax yéen jigéen ñi nga xamante ne nii bëgg ngeen seen néegi sëy daal di neex lool dem leen ngeen seeti waa seen boutique Touba Xayra waa seen boutique Touba Xayra ñoom nag ñi ngi fii ci Fatick daal di dox nag lépp loo xamante ne nii yitey jigéen la yéen itam góor ñi waa seen boutique Touba Xayra fàttewuñ leen ñi ngi fay jaay ay parfum yu am solo ay parfum yu am classe parfum yoo xamante ne nii boo ko diwee sa yaram nga daal di kontaan lool koo jege mu daal di kontaan ndax nag xet gu neex parfum Julka bi nga xamante ne ni mbokk yi dañ ko jël parfum tutu parfum chambre bu neex Nova chambre am na fa ak ID parfum oud am na fa yéen ñi nga xamante ne ni yéen a yor ci lu jëm ci wàllum saafara yi dem leen ngeen seeti waa seen boutique Touba Xayra am nañ fa nag ay parfum yoo xamante ne nii day jëm ci saafara parfum bi nga xamante ne nii wër nga ko fu nekk muy Saïf Islam parfum silsilatul Ahma moom itam parfum buy jëm ci saafara la Kiki 44 ana ñu ko doon laajte Jafrana ana ñu ko doon laajte parfum sultan am na fa Sikki original la ñuy jaay parfum Zaka original parfum bi nga xamante ne nii nag moom mooy neexal sëyu jigéen ñi parfum lalaale booy lal da nga koy lalaale ci sa lal alaaji daal di frano ree ba bët set ànd électrique ñoom amee nañ ko fa jël ko rek branché ko ci sa courant mu daal di génne xet gu neex a neex ci sa biir néeg charbon importé chicha nak jida cuuraay gi nga xamante ne nii ñu ngi ko dippee la diva am na fa waaye itam bi ci gën a am solo moom mooy didigee bëriŋ sa barigo demal ci waa seen boutique Touba Xayra lépp loo fa soxla loo xamante ne nii ci xet gu neex boo fa demee daal di kontaan yu saf sàpp yu neex original la ñuy jaay te ñaari boutique yi benn bi mu ngi ci centre commercial Fadiguène ci arrêt Charette beneen boutique bi mi ngi nekk ci rue Aline Badara Mbeng boo ñëwee ba ci atelier Zal Diallo boo xoolee nag boutique bi moom moo jàkkaarloo ak ñoom produit yi baax ba ñu baax Moussa Gueye et frère nag seen numéro téléphone mi ngi toll ci 77 812 43 01 wala nga woo leen ci 77 358 20 64 wala 78 164 96 20 Moussa Gueye et frère daal sëy bu neex sa alaaji daal di kontaan. seen boutique cuuraay Touba Xayra ñoo leen di may seen kooru Kër Wolof Njaay. gone li naan tollale wuñ magum jëm bu toll ni man waaye tamit Adja Daba Ndiaye gën nga maa woo ci diwaanu Ndakaaru de ay Adja Daba Ndiaye wa Ndeye Marie Diagana moom envoyé na message barki démb ndey si rek alaaji looy wër alaaji man de Daba Ndiaye maa gëj a woo kat moo di wootuma Pa Omar wootuma Abbas woowu ma mam jaara wax alaaji ay mam sa daa dem iPhone 17 nga yor de moo di kat nee na ma jëndal iPhone ba tey 6 moo di mën a kese Ndakaaru Ndiaye doomu Daba Ndiaye mooy ko rek kii bi yoon gone kii kan alaaji del sangu alaaji sa sikkim bi moom alaaji del sangu waa jànk yow moom kenn mënu ñëw seen kër ba fekk la foofu man de damay nelaw rek nelaw yow looy doon di nelaw si weeru koor xanaa xamul ne loolu day yàq koor si loolu dara nekku ci da ngay noppaleku rek jànk ku la wax loolu tamit man sa doomu ndey laa de te dama laa bëgg su ma la waxee ne rek soo wooree di nelaw baaxul day yàq koor gëmal loolu day dét da ngay noppaleku boo di nelaw baax na de loolu ku la ko wax waxu la dëgg boo di nelaw baax na de da ngay noppaleku man de damay nelaw ba heure ndogu jot man ma jug ndogu kon baax na mais daal buñ ko werante weddi gis moom bokk si nañ dem si imam ndax man foofu laay demaale nii nañ dem ngay soccu nii alaaji kon dégg nga wàcc ko wàcceeti ko Maguette Mbaye mi nga xam ne seytaane lu mu yëg mu siiw lu mu def Maguette Mbaye wàcce na dëkk bi lu mu def bi da nga may nax waay alaaji du ma la ko nettali waay non alaaji du ma la ko nettali waaye ala loolu lii comme guerre lu xewal alaaji waxuma loolu may wax dëgg alaaji duñ wax ak suñ paax bi ci kër président France bu beer bi yor yaa def si biiram seen bi ak boppam benn la salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah jonga mën a ngeen def yéen ci jàmm ñoo ngi leen a bëgg a siyaar ci barket Seydul Xojoor alaaji biram daan imam lañ doon laajte imam waaw imam da ngeen ba jox alaaji tiyel balaa sa dënd bi rot tega ko imam maa ngi ni imam ñu ne daa am luñ doon werante ba dëgg la xam dëgg la am na wala amul waay Samba waxal maa lay dégg nga woor di nelaw ba xam baax na
xadi koor gi rek nar naa metti de nar naa métti de bilaay dafa dara metti daa nar a naaj tar bi de tàng beeg ngelaw lu bëri si métti na de ren moom nar metti naa de. tàng torop moom waaye nag xadi man koor gi nag moom li ma ci neex nag moom mun nga woor lii ba 5 heures nga gis règle terewulaa continuer sa koor loolu amul fenn de moo loolu am na de islam bind loolu man de am na de gisuma ko man loolu terewulaa woor de yii boo wooree daal ba ngoon jot ba nga gis règle danga koo war a arrêté déedéet loolu moom xadi nanguwuma ko yii loolu amul fenn de xamu ci dara de. mais wóor di nelaw su ma ko tënkee ci xayma ak tënk ak déw di alaaji laaj ko War di nelaw dara nekku ci. oyof. ah man de loolu laa ko wax wóor di nelaw dara nekku ci nag na fekk nag nga nekk marié buy woor di nelaw mais célibataire buy woor imaam non dogu loolu mala de wori nga dogu mala de Ah. mais loolu kan moo la ko jàngal yow moo jar a laaj de. da ngay laajte imaam nga doon laajte wala laajte am nga fu nekk sa bopp nag doom. salaamaaleykum Foofu. waaleykum salaam. aleykum salaam wa rahmatullah Seyda na ngeen def. jongoma ah moo yéen li ngeen def de baax na ci koor gi. an seen yaay fi ngeen dëkk fii. tey ci jàmm waaw li ngeen sañ sa taar kàlla. doo ma déglu may ma. imaam lañ doon alaaji waroo laajte. jël Imaam lépp lañ may doon ma laajte. maa ngi. absent ma ngi alaaji boo jógee ma dóor la. du ma jóg waaye alaaji waxal. lu ngeen bëgg imaam man lu ngeen bëgg a laaj. imaam ñu ne daa am lu ñu la bëggoon poser question muy la. laajte ndax mun boo wooree ba 5 heures nga gis rek ndax koor gi mun na continuer wala mun continuer boo wooree ba 5 heures nga gis règle ndax koor gi mën na continuer wala mënta continuer. waaw yow xanaa continuer woon say jours yi nga war a gis règle. man loolu yëpp kiiwuma ko ci de ah loolu kay dara néew si loolu mën ngaa continuer yàqu ci dara ci koor gi. yàq na dara de ah alaaji lu noonu. yàq na dara maaleykum salaam salaam. maaleykum salaam yéen ngeen ne yéen a imaam yéen booy yéen tu ngeen ñu toppee. yéen foo leen nekkee imaam yéen a ñeme yàlla moom maa lan soxla man dama toog neutre ne adjoint imam na leer adjoint imam yow kii daa mu tax lu sama morom doxaan kat gat say déglu weer leen ma déglu leen ma déglu da ngaa war a déglu man ngeen déglu ma ñii dañuy ñëw di woote naan ay imaam lañ te duñ ay imaam imaam a ngi si biir ñii duñ tus kon léegi am ci dëkk ay doxaankat leen lu dul doxaan leen duñ ko def kaale ñu dem ah booy tey jàllaay ma nga sol ah tey jàllaay ma nga sol ah di masque imam ne yow da ngaa kii te doxaan kat nga alaaji gos bi ma dinañ la jàpp yow de wane nga ko sa sikkim bu nekk alaaji gos bi ma wax la ci loo xam ëmbal na 37 fois gos bi am na 37 cas ak ñu niñ sonnee di ngeen nekk fii sa gàttaay nga mel ni polirit waatal bilaay alaaji loolu laay duro alaaji booy bi xas na ma de xas na man it na loolu ci xamul da nga ko war a laaj suñu diine amul rus loo ci xamul da nga ko war a laaj ñu leeral la noonu lañ tënk diine islam alhamdulilah waaw noonu la ñu ngi jóge léegi yàlla lañ def ko rafet diine kenn ci rus diine loo xam da nga ko laaj imaam waaw maa ngi jégalu si ñëwaat bi de Mbaa bi ma jàmm. génnee léegi dama gis sa ñaari boo yooyu noonu mooy ñooñ di toog si buntu bi rek waaw di mbubboo ni ñoom ñooy imaam di waaraate xale yi sama ginnaaw ma ne leen kat imaam a ngi ci biir looloo waraloon ma ñëwaat fi anañu mais ñoo ngi ñoo dem waaw nañ egg salaamaaleykum maaleykum salaam da ngeen def jàmm rek alhamdulilah alhamdulilah tabarakallah ci koñ bi ngeen bàyyi ko waa ci kon ginnaaw rek wax nga dëgg da ngeen a fekk sama ñaari gars yu xaw a doy waar yi ci bunt bi lan moo doonoon seeni tànk imaam ñun de dañu doon werante ci boo nekkee ci weeru koor ba takkusaan nga gis mbaax ndax mun nga continuer wala mun nga dog ñu werante ci loolu mu ne ma loolu mun ta nekk ma ne ko ah kay mun na nekk mu ne ma kon nañ dem ci imaam ma ne ko ah nañ dem moo waraloon tey suñu tànk yi dëgg la jërëjëf soxna si laaj bi am na solo lool xaaral ma laaj mbokk yi moo wëlbati ko ma ñëw ci yéen dégg nga soxna yi na ngeen def yéen tamit daa amoon benn masala bu ngeen yor benn laaj bi lan la woon tey de imaam suñu tànk tey mooy ba xam soo wooree di nelaw baax na wala baaxul na sama xarit bii de damaa dem seen kër fekk ko muy nelaw muy yee ko ma ne ko loolu de baaxul àndut ak woor mu ne ma baax na ma ne kon nañ dem si imaam ñu laaj ko ba xam moo waral suñu tànk tey jërëjëf laaj boobu itam am na solo auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wassalaam ala imaami asraf sayidina mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen mbokki jullit yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi gën cee sakkan gën cee sekki
mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. di leen wax ne ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax ci ñi ngeen def. diine amul kersa kenn du ci rus lépp lu la jaaxal ci sa diine jar na nga jóg laaj ko ba am ci lu la leer. kon ci gàttal ñaari soxna yi nga xam ne dañoo weerante ci ku gis mbaax laaj bu am solo la. dafa tolloog ne jigéen nag waxtu boo xam ne loolu nga xam ne yéen a koy tudde mbaax egsi na ci yow rek lépp loo xam ne lislaam tegoon na la ko ci wàllu jaamu dagg na. donte kon ne ci julli la fekk julli gi danga ko war a dagg ndax dañu gisoon innahu la qur'aanul kariim fii kitaabi maknuun laa yamassuhu illal mutahharuun. alquran kenn du ko laal te laabuloo waaye boo gisee mbaaxit nekk ci jaamu war a julli munoo jàng alquran ndax dangaa nekkul ci ak laab. kon jigéen bu gisee mbaax mu fekk ko ci weeru koor daf koy dagg waaye nag daf ko war a fay. ngant loolu le dañu koy nangul waaye bu jàllee na ko fay. gis mbaax boo ko defee bëj nekk ci julli bu mbaax gi ñëw nga war a dagg sa julli. jigéen bu nekk ci biiru sëy ba mbaaxam dikk dagg na ci mu jote ak borom këram. kon loolu lañ mën a wax ci loolu le kenn bu ci rus. bu ko defee ñu ñëw ci suñu mbokk yi tamit comme ni nga ko waxee nelaw lu baax la ci doomu aadama mënu la ñàkk waaye bu ëppee rek yàq sa jaamu yàlla rawatina weeru koor. mag ñu baax ñi daawuñu tëdd mukk ngir nelaw dañuy jaamu yàlla ba nelaw fekk leen ci waaye mag ñu baax ñi daawuñu lal seen lal wàcce seen sànki mukk ngir nelaw dañuy jaamu yàlla ba ne kënd ak nelaw rek ñu xam ne nga xam ne seen nelaw gi sax jaamu la. weeru koor nag nekkul ne da ngay woor rek tëdd xadd rek di nelaw bañ ne dog jot kooku julliwoo zikaru liggéeyoo doxoo ci mbokk defoo ci dara lu baax. kon laaj na nit ki bu wooree mu boole ko liggéey boole ko ak jaamu yàlla moo gën fuuf di nelaw. nelaw yu bari baaxul bu dul weeru koor sax rawatina weeru koor ñu gën a góorgóorluwaat baax yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. weeru koor wi lépp lu ñu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu lépp lu ñu ci rëcc yàlla nañu ko yàlla jéggal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.